bete band annonce épisode 49 salaamaaleykum maa ngi lay dalal ak jàmm chaîne bi 3STV maa ngi lay demande nga abonné ci chaîne bu nekkee abonné ko activer cloche notification bi loolu dina waral bépp vidéo bu ñu dugal nga bokk ci ñu koy njëkk a jot may ñu ay kër ci commentaire yi laal chaîne balaa ñu ñëw ci yaatal analyse bi dañu ànd ak Serigne Khadim Seck te ñëwaat. Serigne Khadim Seck ku yàlla may la ci wàllu xam-xamu lasaraal dafa jàng ba pare donn ko ci waajuram ba tax na yow mi bëgg li si xaar maanaam ñi fanaanoo la wala ñi seetal la seet jooni waaw kay jooni laa wax de maanaam da ngay woote bala ngay coupé seetal la ak seet boo bëgg nag moo xam sa avenir nga bëgg a seet wala dafa am koy bëgganteet nga bëgg a seet seen diggante wala dafa am lu la réer nga bëgg a seet fu mu nekk wala yeneen ak yeneen yoo xam ne bëgg nga ko seet jokkoo ak Serigne Khadim Seck ci numéro bii ji feeñ ci écran yow mi am jëkkër wala nga am jabar sa jëkkër wala sa jabar wan la gannaaw yow mi am koy bëgganteel tamit nga bëgg a ñàkk seen diggante ba nga xam ne yàq du ci mën dara demal nga seet ki nga xam ne moo nekk Serigne Khadim Seck wala nga jokkoo ak moom ci numéro bii bu la neexee sax bul déplacé wu toogal fi nga toog woo ko wax sa soxla mu daal di la ko fajal si saa si ku ne xam na ne examen yi ñëw na ba noppi da nga bëgg am ay notes yu baax maanaam nga am ay résultats yoo xam ne yu baax lay doon yaa xam ban classe ngay def nga bëgg am résultat nga bëgg a bokk ci première yi nag laa la wax de ci 10 premières yi seetal ki nga xam ne moom moo nekk Serigne Khadim wala nga jokkoo ak moom ci numéro bii di 77 913 85 63 Serigne Khadim Seck daal di la saafaral loolu yow mi nga xam ne da nga bëgg lijjanti kayit mu tëla damal nga jokkoo ak ki nga xam ne moo nekk Serigne Khadim bi ci gën a yéeme nag yow mi nga xam ne da ngaa yor Serigne Khadim Seck ne da koy faj définitivement boo ñëwee mu faj ko ci diir bu gàtt kon Serigne Khadim Seck daal foo nekkoon man jaaxal na ma Serigne Khadim Seck daal vite fait bien fait gën a gaaw gën a wóor. ginnaaw ay jàmm gannaaw bi nga xam ne maam Koddu toog na ak ki nga xam ne moo nekk Juma Caam daal di waxtaan ak moom ndax coowoon nañ fi coow loo xam ne coow lu rëy la ba ñoom ñaar ci lañ jote woon fantasiro ba nga xam ne ñoom ñaar ñëpp waxoon nañ ne ñoom ñaar dootuñ àndaat dootuñ laalanteeti tey gii nag coow loolu daal dina jeex ndax gannaaw li nga xam ne moom lañ bokk te mënuñ ko séddoo moo nekk maam bu góor ba pare rax ci dolli ñoom ñaar kenn ku nekk da nga ëmb te ñoom ñaar ñoo ëmbandoor maanaam ay cheikh lañ doon ba pare kon nag il est temps ñoom ñaar ñu war a toog mën a waxtaan juboo teg lépp ci suuf daal di trouver solution nekk benn loolu nag waral tax ba ñoom ñaar ñu toog daal di waxtaan woo xam ne waxtaan wu yaatu la waxtaan wu xóot la ba juboo gën a nekk benn ndax seen kër gi gën a neex kii di Père Ndiaga nag bi mu yundoo ba gis loolu moom kontaante gi moom ak mbégte gi moom xam naa ne gëj na ko am ndax sa ki nga xam ne moom moo nekk sa sët bi nga xam ne moom nga gën a bëgg ak sa jabar bi nga xam ne moom moo nekk sa séet bi ñoom ñaar buñ foo leen fekk ñi toog di waxtaan pour nekk si jàmm rek loolu day nekk loo xam ne da lay soulagé wu kii di xësaa nag moom après touram ci kër gi bi mu ñëwee am na am mbégte ak kontaante boo xam ne yaakaar naa ni moom it gëj na ko am ndax waxoon naa leen ne leen Juma Caam ñëwaat gi nga xam ne ñëwaat na ko ci kër gi nii gëwma mu dellu ci appartement te loolu moom la xësaa confirmé ndax gannaaw bi nga xam ne toog na ak Père Ndiaga Caam waxtaan ak moom Père Ndiaga xamal ko carrément que ni sa jabar kat dont la lim def waru ko def yow yaa nekk ci dëgg waaye dama la ci jàppale bu la neexee tey léegi bu ko fi bàyyi mu buub ay bagaasam dem waaye nag xamal ne sa jabar dafa wan loo xësaa nag mbégte gi moom ak kontaante gi loolu foo ko natt weesu na ko billaay bonooru doom loolu xud ndur rek mënoo ko yéen ñu amagu doom daal maa ngi leen di ñaanal yàlla mu may leen doom en tout cas neex na de loolu tax xësaa daal dina teg lenge yi Père Ndiaga teg lenge yi ñoom ñaar ñëpp ñu jàmmaarloo bi tey gi dakk na ñaar nag jaar nañ fu ne daf nañ lu ne waaw mais nag yooyu yëpp tey jeex na li ko waral moom mooy ëmb gi nga xam ne Juma Caam ëmb na ko kon xësaa ak Père Ndiaga ñoom ñaar ànd nañ nekk ci jàmm nekk benn gannaaw bi nga xam ne Ngagne Siré Amadou Sow ñëw na ci këram ndax moom rek mu la fi dese looloo tax mu ñëw waxtaan ak moom pour mu dem wax ak Amina moom mi di Ngagne Siré nag gannaaw bi Amadou Sow ñëwee wax ko li nga xam ne moom la def ak problème bi rëy bii nii ak lu mën a xew nag moom teg na lépp ci suuf prêt pour jàppale ki nga xam ne moom moo nekk Amadou Sow ba looloo tax mu sol ay dàllam dem seeti ki nga xam ne moom moo nekk Amina bi mu demee daal di waxtaan ak moom xamal ko carrément que ni ak lu mën a xew moom da nga war a jël ki nga xam ne moo nekk Amadou Sow teg ko sa wet ndax moom mooy sa jëkkër te kat dama xamal la ne sa jëkkër ju bon ji moo gën sa far bu baax Amadou Sow nag dont la def na erreur waaye erreur bi yëpp Amadou Sow ak lu mën a xew ñun gisuñ ko benn yoon muy def li nga xam ne moom mooy lu ñàkk fayda kon erreur bi mu def nii rek waruñ ko ci balaa Amina nag moom bu mu xullee benn yoon ba Amadou Sow rëccu ko ak lu waaye wax tamit xam nga ne Amina moom dafa bëgg Amadou Sow ba xamul fi muy tax kon Ngagne Siré ñëw bi nga xam ne ñëw na ko ak waxtaan bi nga xam ne waxtaan na ko ak Amina ragal naa ka ni Amina dina teg leng yëpp ci suuf daal di accepté nga xam ne moom moo nekk Amadou Sow ndax gannaaw bi nga xam ne Ngagne Siré waxtaan na ak moom dafa mel ni moom mii di Amina dégg na li ko Ngagne Siré wax te dina ko jëfee incha allah ki nga xam ne moo nekk Nogay temps yi bil Nogay mbaa du li may xalaat
mbaa du Nogaye loolu moo ko dal. En tout cas Coumba Tall daal moom daal dina ñëw waxtaan ak nga xam ne moom moo nekk Nogaye prêt pour jël ci ko pour delloo ko néegu sëyam comme ni mu ko yàgg di defee rek waaye li ñuul ci soow mooy Daba Thiam mi nga xam ne moom dafa lànk ba tëdd ci suuf ne Nogaye du dellu kër Fatim Thiam Gueye. Daba Thiam nag nekkul alkaali amoo problème mais moom Fatim Thiam la amoo problème looloo tax mu ne Nogaye di dellu waaye ki nga penk nga xam ne moo nekk Père Ndiaga moom bi mu ko fekkee foofu muy wax moom daal di ko xamal carrément que ne bul nangu mukk sa doom ji sëyam tas ñi ne yaayam moom moo tas sëyam. loolu kàddu goog nag nekk na kàddu goo xam ne affecté na ki nga xam ne moom moo nekk Daba Thiam ba yaakaar naa ne dina teg moom it lengay ci suuf daal di woote la paix ba nga xam ne Nogaye moom it dina mën a dellu ci néegu sëyam. mais moom Père Ndiaga nag gannaaw bi nga xam ne jógee na ci nga xam ne moo nekk Daba Thiam daal Père Ndiaga moom moo wër di changé daal waaw di capp fii cuuc fii capp fii ñëw na jàkkaarloo ak Fatim Thiam xamal ko ñetti baat yu dëgg yoo xam ne yu leer nañ ci boppam lay doon mooy Nogaye bu ma gisee nga xool ko xool bu ñaaw wala sa bët wala nga wokk ko wala nga koy ji ma wax yoo xam ne naka surul noonu la bu boobaa man ak yow ngay amat affaire naa la jox sa toroxal. moom Père Ndiaga mii nag ku ne xam na ne Fatim Thiam Père Ndiaga rek lay muslu ba looloo tax tey Père Ndiaga daal dina ko attaqué xamal ko carrément que ni fi ma teg Juma Thiam foo laa teg Nogaye kon bàyyil Nogaye mu sëy bi. guerre bi am nag ci diggante Fatim Thiam ak nga xam ne moo nekk Daba Thiam loolu yaakaar naa ne waruñ ci dugal xale yi nañ bàyyi xale yi ñuy sëy seen sëy ñoom comme ñoom ñaar yàlla dogal na mënuñu juboo mënuñu ànd mënuñu nekk si jàmm ñoom ñaar ñoo xam lu leen neex ñi def mais xale yi moom nañ leen ci génnee Nogaye nañ ko bàyyi mu sëy alkaali daal di jëlaat jabaram ndànk daal di toog waaye Père Ndiaga nag kenn du moom ndax moom ñëwaat na daal pour defar diggante yi en tout cas lii moom la ñuy xaar ci kilifa ba tax na rek ma leen demande ngeen mayal ma Père Ndiaga mi ay kër ci commentaire yi ndax nag mérité na ay kër ci commentaire gaay yi ndax jàpp ngeen ne Nogaye dafa war a dellu ci néegu sëyam wala dafa war a toog fii wax leen ma ko ci commentaire yi ndax Amina tamit dafa war a dellu ak Amadou Sow ak lu mën a xew daal maa ngi leen di gërëm di leen sant bu baax a baax ci ànd bi ak topp bi aimé vidéo bi may ñu ay kër ci commentaire yi ba beneen yoon